leen ni comme ni Senghor waxoon Mamadou Dia kii kat gëmul seen mag seen liggéeyu mag ñi su fi faloo da ngeen dalee vous êtes en menace daf leen di menacer respecté wu leen mais malheureusement Ousmane Sonko ci këru diine yi la gën a am doole sax far déggoo ma de waaw nga bëgg ko diaboliser askan wi ne rebelle la ay salafiste la loolu jàllul nga ne violeur la ñu koy wooyee ko sell ki kooku moom peuple bi wan na la ni moom ku sell du violé kon loolu peuple bi rek leen ko seen bopp nga ne léegi diffamation ñu ne la rapport bi de am na ndax yow Mame Mbaye yow yaa toog ci plateau ne rapport bi existé na Amadou Ba sax nga yaakaaroon moo fuité rapport bi kon fi ñu mën a jaar Ousmane Sonko pour teekaa bokk amatul léegi nag xëy na nga forcé xaru mooy lan mu xaru rek mooy condamné ko xaru rek gëm ma guux garab du neex xam nga Macky Sall Abdoulaye Wade da koo gën a courageux parce que Abdoulaye Wade lu mu bon taxawoon ne man maa waxoon waxet wax carrément lu mu bëgg mais Macky Sall il parle en ne rien dire. est-ce que nekkul dafa ci tolloogul moo tax. waaw li ko tee wax xam nga veille 2019. ba mu amee droit bokk xaarul woon ba 2019 jege si muy doog a wax damay bokk. waaw carrément la ko wax. da ka doon taxaw di wax. je suis candidat. Su ngeen ma falaatee voici mon second et dernier mandat. kenn du ma dégg ci coowal troisième mandat constitution bi man maa ko defarlu. nu mu tudd sax intellectuel yi ñoo bëgg débat rek mais lii leer na nañ. man constitution bi maa ko def révision. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats déjà limitation des mandats bi déjà existé déjà depuis 2001 kon Macky Sall amul leneen lu ñu mën a wax ba mën a bokk ci candidat. jël naa caabi bi sànni ko géej. ba pare sax ne wala caabi boo dañ ko mujj nga gis ay ñoom Boun Abdallah Dionne naan amul ay bu jege see nga yeggale ay juma donc léegi Macky Sall léegi moom rek moo am lu mu bëgg ci réew mi ñemewu koo wax. léegi nag moom yàq gi mu leen yàgg yéen presse bi ba moom suy wax ak sénégalais yi bitim réew lay dem wax ak ñoom loolu rek mooy wane Macky Sall du patriote. parce que patriotisme déjà maam da nga war a consommer local xoolal Guy Marius Sagna daal la ngaay lay sol boo xoolee Ousmane Sonko yëre yi ñawee ci Sénégal lay sol am da ko xaaj jox ko les femmes transformatrices yi nekk ci Ziguinchor chaque jour mu ngi posé ay actes yu wane souveraineté Macky Sall su waree wax ak ñun sax presse étrangère lay dem te loolu dañ koy condamné xanaa xam nga man damaa bëgg Macky Sall 2019 la gëj a wax ak ñoom daal man damaa bëgg Macky Sall man su doon sama sago wallaahi Macky Sall du ma ko wax dara damay rafetlu liggéeyam mais du ma hypocrite du ma gis dëgg tamit bëgg si dëgg sama tànk man su ma sañoon barki Mouhamadou Rasulaay damay toog fi di tiitaroo président Macky Sall parce que ñun amuñu ku dul moom buñ sañoon moom duñu am dara luñ koy reprocher parce que dañoo bokkoon si ndaw yi ko doon xeexal dañoo bokkoon si ndaw yi nga xam ne tey bi ko Abdoulaye Wade bëggee jaay doole dañoo taxawoon di ko xeex kon ñun faruñu ak Sonko mais dañoo gis ni Sénégal dafa war a souffler benn vent bu nouveau te vent boobu Sonko moo koy incarné moo tax ñu koy jàppale ba pare ñu gis ni aussi mbokk jullit la ñu bëgg ko teg lu dul dëgg te suñu yoon bi ñu nekk muy jullit dafa ne su ngeen gisee seen mbokk ñu di ko lor su ngeen ko mënee dindi ak seen loxo na ngeen ko dindi ak seen loxo su ngeen ko mënul na ngeen ko wax ba ñëpp dégg ko su ngeen demee ba mënoo loolu yëpp da ngeen ko naqarlu seen xool te ñun lii di xew nii mën nañ koo wax moo tax ñu génn jël suñuy responsabilité parce que chaque génération a une mission soit que da nga koy accomplir baa nga faillir ko et ñun je ne suis pas prêt de faillir ma mission bi nga xam ne am naa ko ci sama peuple. C'est pourquoi vous l'assumez. C'est pour ça j'assume de défendre Ousmane Sonko avec toute l'énergie, avec toutes les conséquences. Et je pense que ça warul am conséquence su fekkee ni république la ñuy wax parce que tout le monde est libre de dire son opinion. xam nga tey Macky Sall ñi koy àndal ñoom ñoo koy saraxe parce que gàcce la tey nga nekk njiitum réew ku wax dëgg ñu ne moytul dinañ la jàpp kon ça veut dire que njiitu réew bi dëgg lay bañ a dégg loolu synonyme boobu la ku wax xam nga tey man saagaw ma waxuma lu ñaaw li may wax yépp waxu patriotisme laay wax te pourtant ay nit ñu ngi naan ma soo paree dinañ la jàpp léegi kon day wane ni Macky Sall bëggul ku dëggu day wane ni Macky Sall bëggul kuy wax dëgg day wane ni Macky Sall aussi du démocrate dafay incarner pensée unique mooy képp ku àndut ak moom ci gis-gisam tu es quelqu'un à abattre mais na xam ne kaso ñun banlieusards yi boobu ñun ragaluñ kaso moom loolu la war a xam parce que ñun daanaka li ñuy dund kaso la est-ce que xam nga ne man inondation am na lamsaar bi ma dëkkoon jàmm gën man sama yaay ak samay rak ak sumay frère ñu fanaan ci kaw terrasse muy taw suñu kaw ndax suñu kër dafa fees dell ak ndox mënuñu dëkk ci biir néegi ñu tëdd yàlla ji taw suñu kaw sama yaay sama papa samay sœur ak sumay frère mënuñu yalwaani mënuñu ñaan mënuñu dem dëkk kër jàmbur wallaahi ñu tëdd ci kaw dal bi yàlla ji taw suñu kaw loolu moo gën a metti prison ndax prison au moins am na dal te boo demee ay góor yàlla nga fay fekk est-ce que xam nga fi may bëgg a waxee man loolu dama ko dund quoi dama ko dund inondation di am xoolal sama kër di taa sama yaay sama papa tëdd di nelaw man may ngacc ba fajar parce que bu ma ngaccul ndox mi da leen di fekk ci kaw lal yi
léegi kooku soo ko bëggee nappee prison wala la da nga koy nappee ay tëj kooku da koy ba pare mu nekk banlieue gis ay boy yu am 16 ans 17 ans ñu leen di déférer ñuy génn di ñëw ci moom man musuma dugg violon man musuma am problème dañ nit sax plainte parce que je suis un gars honnête nit mënul wax ci boppam je suis un gars sérieux lépp luy hors la loi bokkuma ci waaye léegi suñu may menacé man ne dañ may tëj mais kon nit ñu baax ñi la ñuy tëj ci kaso yi. ndax wax dëgg su ma gisee Serigne Touba Khadim Rasoul moo ma gën a baax dundam yëpp prisonnier la bi mu ñu gisee si ba ñu yóbbu ko Mauritanie il était en résidence surveillée Cheikhul Khadim patt dàllama ma gën léegi man may ragal prison quoi non il faut que ñu xool lan mooy problème bi ñun mënuñu dëkk banlieue di dund lu metti di gis ay boy yu ndaw di dugg prison di génn dara dalu leen ñun ñu dem ba am 30 et quelques années di ragal prison prison nekkul xoolal xam nga lan lañ doon ragal maanaam prison du gàcce xam nga lan lañ doon ragal def lu penc mi di tere maanaam liy dugal nit prison nit ñi loolu la ñu rusoon mais du dugg prison nu nekk mën nga faa duggee mais def loo xam ni penc mi da koy tere mooy nga sàcc wala nga violer wala nga jël alalu jàmbur wala nga yàqataan wala nga toroxal sa askan loolu noonu dugal la prison loolu nga doon jomb mooy da ngaa war a sàmmonteeg yoonu réew mi ba doo def loo xam ne sax moo nawle defu ko parce que ñun ñëpp ragaluñ alkaati ragaluñ prison de xam nga lan lañu ragal ñàkk a sàmmonteeg suñu yoonu réew parce que tey boo nekkee démocrate nekk patriote lépp lu sa réew teg règle yow waroo bokk ci ñi koy xëtt kon ñun loolu lañu ragal loolu lañu rus mooy def loo xamante ni ci penc mi dañ koy tere mais bu dee léegi prison bi exécutif bi mooy xool ki fay dugal ak ku fa du dugal loolu ñun ragaluñ ko ragaluñ ko ndax gis nañ ñu gën fuuf ñu jàpp leen tëj leen ci kaso te teewul la ñu war a am ci àdduna lépp am nañ ko Serigne Touba boo gisee may jël exemple ci moom parce que c'est une figure emblématique d'accord Serigne Touba Khadim Rasoul dafa doy exemple ci képp koo xam ne da ngay bañ ci képp koo xam ne da ngay résister Serigne Touba dafa résister su nangoo du dem géej surtout su bëggoon ku ko noot du dem géej li tubaab bi doon def bu ko arrangé woon du dem géej kon Ousmane Sonko la tax ñu bëgg koo xas ci résister pourtant Cheikhul Khadim suñu yaakaar dafa résister ñu yóbbu ko géej privation de liberté muy dund lu metti pour l'humanité moo tax tey mu doon une figure emblématique ñuy toog 21e siècle tey di ko ndamoo te pourtant bi ñuy dund rajo amul télé amul journaux amul d'accord pourtant dañ ko bëggoon suul effacé ko mais tey la ko yàlla gën a fësal foo dem ci àdduna Serigne Touba am na fa ay kër bon ñun ñuy ay taalibe Serigne Touba di ragal Macky Sall bii non mais yéen da ngeen di planté rek non ñun mënuñu nekk taalibe Serigne Touba di ragal Macky Sall d'accord koo xamante ni matul 33 kilos Serigne Touba di sol yëre yu weex tàll ngir bëgg jàmm d'accord ñu jàpp ko dugal ko ci géej xoolal yóbbu doxul moom ay kilomètres xañ ko njabootam xañ ko dëkkam bu sell bi nga xam ne Touba rek la bëgg yàlla ne ko doo fa teg sa tànk d'accord alors bàyyi fi njabootam bàyyi fi lépp loo xam sëñ Touba xanaa muy dem géej mooy amoon na lépp bu doon intérêt porté noonu kese du dem géej parce que amoon na lépp te su ko importé woon ak tubaab bi def ko lu mu bëgg mais dafa préféré rester au côté du peuple préféré ànd ak jullit yi xeex ngir l'islam taxaw ba faw ngir lan ngir humanité ngir doomu aadama d'abord ngir nit bu ñuul d'abord yorul puso bi muy xeex ak tubaab bi yorul puso tey jii foo tudd turam xoolal ñu sàbbal ko ay sëtam dañ leen di raamal te pourtant bi muy dund rajo amul télé bi dañ koy international waaye man ngay waxal waaw yow tamit ñu nag mënuñu nekk taalibe Sëñ Tuubaa ba pare bu nga nekk fii di ragal d'accord voilà